candidature Ousmane Sonko day bokk bu ngeen xoolee la mu leen jaraloon. ba ñu demee ba mu xam ne bokkutul. day mel ni loolu du nit ñi doon wax ne day bokk day mel ni ñooñu nekkatuñ fi. waaw day mel ni ñooñu nekkatuñ fi li ko def rek mooy dañ leen a jiitu. ci seen i xel jiitu leen ci seen i xalaat ndax Sonko ku dara woon. am na élection yu mën a jaar fii Sénégal te du ci bokk. ci ñaari at ci ginnaaw wala ci at ci ginnaaw amul xel mu koy jàpp amul nopp bu koy dégg. effectivement wax dëgg yàlla ñun ñëpp loolu lañ gëmul loolu lañ jàppoon. li tax nag ñoom ñi déroulé ba tey ñu xëyee na Sonko bokkul teewul nit yàqula nit ñi seen nelaw te Sonko ci pression bi. yàqalut nit ñi seen nelaw te Sonko bokkul ci liste candidature yi. jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jàngeen jëf ci teewlu bi. salaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ni yéen a ngi ñi bàyyi xel ci jamono bu nekk nuyu nañ leen di rafetlu bu baax ni ngeen ànd ak ñun ñu ñëwaat tey seet sëñ Modou Astou nekk ab chroniqueur boo xam ne moom jamono ji kenn dootu leen ko présenté ñu am mbégte bu baax a baax janawaat ak moom tey xam naa di suñu moom temps yi dafa xaw a jafe waaye tey daal fexe nañ ba jot ko sëñ ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak internet yi bu ko defee xam naa ñu profité temps bi rek comme que dañ laa fekk ci yoon nii tënk waxtaan yi ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen siyaaru bu baax rafetlu seen teewaay fii ci kër gi di jéggulu gëj gi ndax gëj gi kat jaaduwut ndax combat boo gis maanaam day am fu muy tàmbale mi nag bi ñu koy def ñu nag yéen a ko ànd te ànd gi day mel ni yàlla def na ci ndam le nag man ma jàppe ko ndam lu yaatu loo xam ne Sénégal la ko yàlla defal ak mboolem ku ci mos a xëyee benn bis rek ngir Sénégal jógee ci loxo yi mu nekk dem ci loxo yi gën ciy loxo di leen siyaaru bu baax. jërëjëf sëñ Modou ginnaaw bi nga nuyoo ñu commencé ci ndam loolu nga wax gis nañ conseil constitutionnel génn na liste définitive yi nga xam ne ñoom ñooy candidat yi mu mel ni ay surprise am na ci benn côté ndax ñu ci bëri ñu ngi doon xaar kii di Karim Meïssa Wade bokk ci élection yi waaye tamit ñu ci bëri ñu ngi doon njortu ni Ousmane Sonko dañ ko bàyyi mu jàll ci li nga xam ne moom moo di élection yi téye nañ Ousmane Sonko téye ki nga xam ne moom moo di Karim Wade bàyyi Bassirou Diomaye Faye sa jàngat ci mbir moom nga xam ne conseil constitutionnel doxalee na ko. waaw sama jàngat ci mbir mi man sama jàngat sax mën naa gën a recul ci question boobu. ndax gis nga dañoo xëy fexe ba ñun Sénégalais ñu influencé ñu ci ne 21 personnes yii. ñoom lañ programme comme ay candidats. te 21 yi boo ci xoolee doo ci fekk le président Ousmane Sonko. te 21 yooyu nga fa gis. maanaam amul ku ne ca liste ba. gën a yaay Ousmane Sonko ci dem ay présidentielle maanaam su du serment ku ko gën a. valable amul. encore une fois itam ci populairement. ci wàllum ñi la topp ngir bëgg nga defaral leen seen réew ku ko ci gën a populaire ku ko ci popularité amut. kon li ngay xool mooy influence bi gën a bon bu état bi def. ba nit ñi sax duñ ci tenir compte ànd ak ay journalistes am ànd ak ay chroniqueurs am ànd ko aussi ak ñi mu ko àndal. ñoo xam ne ku doon lim fii ngay fanaan. ba nga xamee ne bi ñu demee ci dernière mesure bu nit ñi. xëy candidature Ousmane Sonko day bokk bu ngeen xoolee la mu leen jaraloon. ba ñu demee ba ñu xam ne bokkutul. day mel ni loolu du nit ñi doon wax ne day bokk day mel ni ñooñu nekkatuñ fi. waaw day mel ni ñooñu nekkatuñ fi li ko def rek mooy dañ leen a jiitu. ci seen i xel jiitu leen ci seen i xalaat ndax Sonko ku dara woon. am na élection yu mën a jaar fii Sénégal te du ci bokk. ci ñaari at ci ginnaaw wala ci at ci ginnaaw amul xel mu koy jàpp amul nopp bu koy dégg. effectivement wax dëgg yàlla ñun ñëpp loolu lañ gëmul loolu lañ jàppoon. li tax nag ñoom ñi déroulé ba tey ñu xëyee na Sonko bokkul teewul nit yàqula nit ñi seen nelaw te Sonko ci pression bi. yàqalut nit ñi seen nelaw te Sonko bokkul ci liste candidature yi. léegi nag ñu jël benn débat ne Karim Wade naa wax nangam te Karim Wade. moom ku ne xam na ne moom mu dikk ci fii nii en tant que Sénégal. di fi laa jëm réew sañ na ko. ndax réew moom bu ko sa bàyyi xasee jiite laa la wax de. te sa bàyyi dëgg ko fa sax bu ko xasee ba jiite am réew ku ko xas jiite boo fa dëggul itam. wax dëgg yàlla réew ma kenn mënatu la faa génne. kenn mënatu faa génne sa njaboot rawatina bañ na Abdoulaye mu ne Wade. foo dëkk mën a Kébémer Karim mu ne Wade kuy sa bàyyi mu ne Abdoulaye Wade. kooku damay wax ne loi yi boo koy rëdd di ko def ci ay mbind day gën bala nga ko teg ci ay mbind nga teg ko ci ay réalité. xam nga réalité mooy ki nga xam ne tudd na Moustapha sant Diop mbaayam tudd Abdou Khadir sant Diop ndeyam tudd Ami sant Cissé yaa ngi dégg mu dem ba Italie mu juddoo fa am kayit Italie ndikk Sénégal ñu ne ko dëkkoo Sénégal parce que amoo kayit Sénégal kooku ana ko nga dëkk ci réew dégg nga ki nga xam ne tey jii boo ko lambee ay maamam amul menn maam mu dëkk Sénégal
léegi am bind dugal ko ci Sénégal moom daal day mel ne ay nit ñooy daje. am bind tax ñu dindi la ci njuréef goo xam ne ca nga bokk. am bind tax itam ñu dugal la ci njuréef goo bokk mooy boole la ci njuréef ak Sénégal. te bokkuloo ci. aussi itam génn la ci njuréef ak Sénégal ci nga maam te ci nga bokk. mooy recueillement boobu ñu recueilé Abdoul Karim Wade muy recueilé boo xam ne damay faral di wax gis nga injustice. bu ko kenn injustice. maanaam bu ko benn doomu aadama sollicité wala nga koy encouragé wala nga koy jàppale. donte yow ki mu àndal nii sax. ki mu dal. bokk na ci ñi nga xam ne injustice ba mu la ko tegutoon it doon nañ seetaan. wala doon nañ jàppale ñi la ko doon teg. parce que gis ngeen Birame Souleye Diop bi ñu demee ci bureau assemblée ba. fekk fa PDS ñuy def benn deal. ak waa Taxawu Sénégal. ak waa Benno Bokk Yaakaar. ba mu génnee wax ñun ñëpp am nañ lu ñu naqari. parce que loolu injustice la waaye moog li ñoo niroo rek. mooy jël nit génne ko ci lu mu bokk. tere ko ci lu mu bokk parce que nee nga renoncé wul candidature am ci nationale de française. ma ñaawlu loolu itam ki ko def muy Thierno Alassane Sall. te mu wóor ma ne moom mi ko def. moom ginnaaw bi mu ko defee. élection yi muy dëgmal. mënu cee amee dara mënu cee gagné dara mënu cee jëlee dara. kon day mel ni ñeneen la koy defal. te ñeneen ña ngi koy defal day mel ni bu yëggulee mbaay wan na ne man ak moom defatuñ ñenn. waa Benno Bokk Yaakaar dañ maa sant signer la tubaab bi décret pétrolier. signaler tubaab yi. décret gaz cher wala signaler tubaab yi arrêté et cetera signature ministérielle. mu gàntu ba tax mu démissionné. su wëlbatikoo nag di mënee combat boo xam ne maanaam ku ko xool ba ci biir da nga gis ne lii combat la boo xam ne combat bi dara waralu ko lu dul jàppale ñam ne woon démb ñoo di adversaire am doo comprendre. moom day mel ni problème bi mu amal Karim Wade damaa jàpp na rek lu nit mën da xalaat la mu wala xanaa kon lenn la intercoalition. bi ñu defoon fële ca législative yi ñu mu perte Thiès ak bi waa Yewwi Askan Wi doon def fële ca mu perte ko man daal damaa jàpp ne. loolu mooy problème am ak bëgg a jàppale Amadou Ba rek bëgg a jàppale Amadou Ba. Amadou Ba. kon ñu bëri dañ koy giñ ni maanaam Amadou Ba moo ko sant loolu mu def. waaw Amadou Ba man loolu amu ci sikki sàkk loolu xam nga ne loolu ñun mënuñ ci am benn problème parce que ndax mënuñ ko ci am mooy Thierno Alassane Sall xam nañ du gagné. effectivement man fii laa la ko waxee bindal denc Thierno Alassane Sall 5% du ko am ci présidentielle yi maanaam caution du ci jotaat. élection yi ñu jëm. waaw caution du ci jotaat. loolu doy na waar waaw oui du jotaat ci caution léegi nag c'est parce que moom du jaral ci caution. lan la ko jaral kon moom muy dem di fexee génn kenn ci candidature yi. ban intérêt la ci am. Amadou Ba yéen lu bon. dana jëlaat caution. pour nga xam ne ñoom li ñu bëgg mooy retrouvailler loolu ñu wax libéral. donte na nag maam doomi libéral bu mag mooy Karim Wade waaye ñoom libéraux yi ñu soxla bëgguñu Karim Wade bokk ci. donte ñoom li ñu soxla mooy redrouvailler de la système. képp ku ñu mën a képp ku ñu jàpp boo avancé da nga baara système bi daañu la fexe bépp donte mën nga mën Abdoulaye mooy bàyyi système bi wala nga ne Karim Wade mooy bàyyi système bi. waaye ñoom nag damaa ragal dañuy daw taal portable bi ci daay. ndax Karim Wade mu ñu rëkkale maam Bassirou Diomaye Faye mu ñu rëkkale moo ko tane woon ci ñoom. léegi nag Bassirou Diomaye Faye mi ñu bàyyi man day ku ma mas a interview ba ci seen télé yii nii lu ngeen a mas a laaj lu ma leen daan wax Sonko day bokk. yéen bu ñu delloo xalaat xam nañ ne Sonko du bokk man xamoon naa du bokk yéen xamoon ngeen ne du bokk. ndax ma jox leen rek benn anecdote. maanaam naka laay élection di ñëw. Karim Wade dem jël ay parrainage te waxut waa PDS ak coalition Sopi wala taxaw xaw ma nu ñu tuddee seen yëf yooyu kenn ci ñoom na ko demal jël parrainage. mun ma tax Benno Bokk Yaakaar présenté Amadou Ba. te ginnaaw bi nga présenté waxuñ ci waa Benno Bokk Yaakaar kenn demul ci parrainage doonte nag am na ñu jël parrainage ci ñoom. effectivement te ñoom ñu jël parrainage am na ci ñoom itam ñu génn ay opposants lañ doonuñu ko ñooñu xam nga 25 yi ngeen di wax du 25 de. du 20 candidats yi laa wax. bëggoon naa cee gën a xuus sax. waaw matul 20. ndax dañoo gis maanaam ñi nga xam ne si ni tey nee nañu ay candidat lañ. ci ginnaaw bi Macky Sall tànnee Amadou Ba. dañu remarqué ni maanaam. ñëpp dañoo jàll kon 100% 99% yi jàll nañ. très bien loolu noonu bëggoon nañ sëñ bi nga defal. wala ñu génn ci Benno Bokk Yaakaar. bu ngeen seetee. Mame Boye Diao jàll na. Aly Ngouille jàll na. boo doon lim ci ñi jàll ci ñoom Anta Babacar Ngom jàll na. Mouhamadou Abdoulaye Dione jàll na. ñoom ñëpp jàll nañ. Serigne Boub jàll na. xam nga Serigne Boub li tax ñu àggoon ko législative yi. bu demoon day jël Kaolack. te bu jëlee Kaolack day wàññi seen député. effectivement léegi nag Kaolack xam nga lu ñu bëgg. Serigne Boub gagné leen Kaolack. Mame Boye Diao gagné leen Kolda. Aly Ngouille gagné leen Linguère. bu ko defee kee moom jéematee Fatick moom Boun Abdallah Dionne ak lenn ci ay voix waa APR. yi naroon a mer bàyyi Amadou Ba. ngir bu ñu demee deuxième tour. ñu gaaw rassemblé waat xëy te organiser élection xam ne xëy na ñun ñoo gagné fi ne nii ki ñu collé motif pour dem ak moom deuxième tour Bassirou Diomaye Faye la. effectivement waaye ak ka ngeen a war a am ful la yéen Pastef ak patriote yi ak bu ngeen waa Sénégal élection yi bu leen nangu sax muy dem deuxième tour
la waa PD la waa RTS defoon ca élection législative yi daal ne lii ñuy dégg di ko jot comme ay résultats war a perte na résultats yi ba ñoom ñu wax ko ba njëriñ journaliste yi ca plateau télévision ba ñun ren ji nañ am fulla ak fayda état bi mu tax mu wóor ko ne su jëmee yàq suñuy élection duñ ko ci bàyyi loolu nag moo waral Amadou Ba am ay nitam ñu koy doxal mission pour mu établir la mission pour mën a jël carte gi Macky Sall aussi am aw nitam ñu koy doxal ay mission pour rétablir la carte parce que gis nañu ne Bassirou Diomaye Faye su jàllee Karim Wade jàll Karim Wade moom effectivement àndut ak ñoom moom kon dañuy gis ne ñetti vainqueur dañuy am dañoo bëgg organiser élection yi noo xam ne ñaari vainqueur ñooy am ñu élection yi bu ci boole kenn gis nga waa Pastef ba ñuy présenté Cheikh Tidiane Dièye jàppoon na Sonko lu jàll tax effectivement ba ñuy présenté Habib Sy loolu lañ jàpp ñoom ay calcul politique ñoom ci lañ jëlee de maintenir Bassirou ci lañ maintenir woon Bassirou Diomaye Faye ci lañ maintenir Cheikh Tidiane Dièye ci lañ maintenir ki ci des doyen Habib Sy léegi nag ñett yi mooy ñi da bëgg a def ñoom itam deuxième tour ñu mën a jàppalante léegi nag 17 ci des yëpp ñoo ànd ñoo bokk benn bokk waaw nii la demee rek ñett ñi ñoo ànd 17 ñoo ànd léegi nag buñ gis nga bu élection yi kii avancé ba jàll xanaa mën nga ci génne benn Mamadou Lamine Diallo Lamine Diallo mën nga ko ci génne Lamine Diallo xam naa ne waa PDS ci moom lañ jëm moom la ñuy àndal moom la ñu jox seen couleur parti man xam naa loolu ci moom la ñuy àndal comme en tant que ay présidentielle waaye deuxième tour wax naa ko wax rek patriote yi maa ngi leen di invité ba leen Karim Wade ak PDS bu leen xas bu leen la gis nga El Malick Ndiaye démb déclaration bi mu def déclaration politicien la déclaration ku intelligent la déclaration ku xam ne adduna doxee ak ni politique doxee fii Sénégal Karim Wade ak waa PDS bu leen may la leen Mimi Touré mayoon bi Mimi Touré amee problème assemblée nationale waaye Yewwi Askan Wi bëgg koo jàppale waa PDS dañoo bañ mais parce que moo ñu yóbbuwoon si sax nga ndax boobu du dëgg effectivement parce que du dëgg parce que ñoom bu ñuy négocier ak Macky Sall bàyyi fi Mimi Touré kon xam nañ loolu du dëgg loolu du dëgg li nekk rek mooy ñoom liñ bëgg mooy coller motif benn Mimi Touré pour mën koo boycotter yéen itam bu ngeen bàyyi seen militants yi ak seen leader yi ñuy daal ci kaw Karim Wade ak PDS naan da ngeen a waroon moo taxit yàlla weer na leen bu ngeen nekkee di wax loolu ñoom it dañ leen di collewaat motif ne ñun nu ñu leen di jàppale ñoo xam ne yéen ñun ngeen def yéen doo saaga di ñu xas benn adversaire ngeen am actuellement muy Amadou Ba danañ doy sëkk adversaire keneen ku ngeen mën a boolee ku ngeen mën a wuti mu accompagner leen ci adversité bi ngeen mën a gagner le combat kooku moom day lu mu laaj da koy jar ak ku mën a doon bu ngeen mënee jot ci ñamu àndal sax da yeewoo biir këram jot leen ci ñoom parce que ñii pour ñu jógee fi dafa jarul ne dañoo sonn vraiment ci nit ñi de dee te xamuñu leen rey nit ñi de dee te ba tey kenn leerulu seen ak dee ñi ngi def ay enquête ci yoo xam ne nee nañ nangam ak nangam juróom-ñett fukki nit dee te kenn waxul ay enquête ñi ngi def ay enquête ci lu nekk bàyyi ay soldats yu disparaître ñi ngi def ay enquête ci lu nekk bàyyi am Sonko mu ne ci prison bi lu may xëy rek woo seen benn procureur mu toog naan ay jàpp naa politicien bu mag doy na waar mais sëñ bi sa gis-gis bëggoon naa nga wax ñu sa gis-gis ci le fait que mu am ay candidats yoo xam ni peut-être calé nañ leen ci jëm ci wàllu parrainage mën nañ cee citer ku mel ni Bougane Gueye Dany moom lu mel noonu yàgg na koo dal ku ci mel ni docteur Abdourahmane Diouf ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen bu ñu doon lim duñ fi jug gis nañ liste bi ni mu tolloon mais ñu gis ni ñoom daanaka seen mbébét wala li nga xam ne moom lañ bëggoon mooy ñu àndale li nga xam ne moom moo di élection yi sa gis-gis ci loolu la fekk ñoom ñu kale leen. waaw xam nga ñoom seeni problème daa bokkut ak problème mu gaay parce que problème mu Bassirou Diomaye Faye ak problème Bougane daa wóote. effectivement Bougane moom problème am mooy parrainage la mënut a am. moom la bëgg ñu may ko temps pour buuti ay parrainage mu ne la organiser yeneen élection ngir mën caa bokk. effectivement kon moom discours boobu rek la mën a am. Bassirou Diomaye Faye nag moom actuellement problème am mooy. nan laay def ba Sénégalais yi wateel ma nekk président de la République ndax moom jàll na ci mboolem examination yi ñu ko doon examiner yëpp. effectivement mais jàll na ci parrainage bi. jàll na aussi ji 9 pièces yi Cour conseil constitutionnel di soxla woo. jàll ci loo xam ne Macky Sall mënu ci dara. effectivement kon kooku amatul problème kooku problème bi mu am ñun la ko amal ñun waa Sénégal. nan lay def ci suñu xel yi ak suñu bopp yi ak suñu xalaat yi bañ wateel ko mu nekk président de la République du Sénégal. léegi nag kooku mën na fekk am Abdourahmane Diouf mu am problème muy bokk moom ay problème parce que bokkuñu ay problème xam nga da ngay dégg ñu naan la waaw Macky Sall
bi mu dikkee barab sàngam ci chef religieux yi defal na fa lii def na fa laa mën na leen chef religieux yi li tax ñu am problème Macky Sall maam nit ñi ak chef religieux yi dañoo bokkul ay problème effectivement chef religieux ñoom am nañ ay saal yu rafet am nañ kër yu rafet am nañ oto yu rafet am nañ it dépasse bu doy nit ñi amuñuy kër amuñuy oto amuñu dépasse chef religieux am nañ luñ fajo am nañu passeport nit ñi amuñu fajo amuñu dara kon yéen bu ngeen bëggee jël cantuk chef religieux dugal cantuk nit ñi du mënta ne ndax dañoo bokkul ay problème maanaam nit ñi parfois dañuy seeni problème day wuute waaw ñun nag suñu problème bokku rek problème moo Abdourahmane Diouf ma dégg mu naan waaw yéen Bassirou Diomaye Faye yow xam nga boobu sax Bassirou Diomaye Faye jàllugut mi ngi koy napp naan ko bàyyil xel ne am nga yeneen risque yu nekk ci sa kanam effectivement man booba la ma leen wax rek mooy ñoom bokkuñu problème Bassirou Diomaye Faye moom mi ngi ko nagam aw nagam réeroon mi ngi koy sàmm Abdourahmane Diouf aw nagam réer mu ne Bassirou Diomaye Faye kaay wërale ma sama aw nag fi ne bu fa Bassirou Diomaye Faye nekkoon di wërale nagam aw nagam day réer rek moo tax ma ne leen yéen bu ma leen gisee yéen waa Pastef ngeen naan da ngeen di jàppale Bassirou ngeen di jàppale Abdourahmane Diouf ci combat am danaa daan xeeb trop te nag am nay jamono soxla woon ngeen Abdourahmane Diouf ak discours am te mënuñu ko woon am mooy Sonko lu nekk daj na ko te amul kenn ku ko daan jàppale Khalifa Sall mii ngeen di ñuy xasaka def yow sax donte daa wor te xam nañ dafa wor kat pire dafa wor am nag Barthélémy dañoo wor waaye tey jii bon na ndax Khalifa mas naa wax lu baax jëme ci Sonko mas naa wax luy tax Sonko mucc man naa ne la waaw su ma ne la Barthélémy ndax mas naa toog ci plateau défendre Sonko man naa ne la waaw effectivement waaye nag bu ñu ne la Abdourahmane Diouf ndax mas naa défendre Sonko loo may wax mosoo koo gis loolu moom da cee sévère waaw moo tax problème la te it doy na sëkk problème mooy bëgg dem ci élection ñu ne doo bokk maanaam na xaar beneen yoon effectivement léegi nag ñoom li ñu ne dañuy sàkku ci Macky Sall ba dugalaale tur Ousmane Sonko loola ko bind ba mu koy bind xam na ne Sénégal duñ ko gëm ndax Sonko bu doon koy sàkku ñoom ba Macky Sall wootee ba ñu wuy jee day ànd ak ñoom wuy ci soo eggee la ñuy wax mu wax ko la ñuy bëgg mu bëgg ko la muy gaar mu gaaral ko waaye comme woote na woote bu ñoom ñu wuy ji woon te moom wuy ji bu ko moom Sonko toog fi mu toog léegi tey ñañ naka la ñuy demee ba Macky Sall wooteetu te soxla wutu woote te ñoom woote na woo sax am na ñoom ci sànni fële Ousmane Sonko di soxla wuy ji loolu mënta ne effectivement tontu gi muy tontu yi di leeral man Sonko xanaa ñeneen na ko tax di wax waaye ku mel man taxu ko wax man de su ma ko fekkoon nag Macky Sall ñu tiim bool di añ sax su ne ma kii ma toogal du Macky Sall ma ne ko waaw ñu gis Amadou Ba defoon na ay recours moom it contre Bassirou Diomaye Faye candidature Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye su ma jumul ñu bëri jàpp ni maanaam dafa bëgguta jannoog wala jàkkaarloog kii di Bassirou Diomaye Faye ci ay élection tax mu dugal li nga xam ne moom moo di ay recours am sa gis-gis ci loolu ndax da nga jàpp ni dafa ragalee xel Bassirou Diomaye Faye xam nga ñaar da cee nekk ñaari calcul moo ci nekk benn bi ci jiitu recours bi mooy bëgg na bu ñu defee recours bi xam na ne recours bi du jàll waaye Sénégalais yi xaw a tiit na ay Bassirou jàll xam nga kon dèjà waxatuñu waxi Sonko ngir Bassirou jàllee mu nekk ngir ñu mën a génne seen ñu fi yàlla alhamdulilahi rabbil alamin conséquence sanal dimbale nañu ay li ñu yaakaare woon dana ko téye ngir recours Amadou Ba bi léegi loolu am nañ ko ci mooy bi ñu xëyee daal di taf liste candidature yi nit ñi dañoo solaas dañoo bég dañoo kontaan maa la gën a gisuñ fa Sonko de waaye xalaat nañ ne rek li Amadou Ba dugaloon moom kiiw justice maintenir ko loolu première lu mu juróon wut am na ko beneen bi mu juróon wut mooy moom bu kenn dal ci kaw mooy recours yi waa Sénégal doon xalaat yàlla xam na ne candidat yi mënoon nañ ko def ci moom waaw loolu it la doon mooy tuwaale ngir bu ko kenn mu gaaw def ko ngir bu ko kenn defee ñu ne day faju waaye li muy wax amut jeex na loolu bokk na ci beneen bi tax mi ko def léegi nag dana ragal kay gis nga Macky Sall damay gën a gëm ne élection yéenewu ko Amadou Ba ndax bu ko yéene woon du bàyyi Bassirou Diomaye Faye muy jaan Bassirou Diomaye Faye sax bu Macky boobu yàllaa ko ba bi benn kilifa gu mag ab jàngatkat ku am xam-xam lool ma ko waxoon di ngeen xam turam dafa ma woo démb bi liste bi génne ci guddi gi mu ne ma sëñ Maodo ma ne ko Mbacke barki démb waaw mais liste bi génne moom sëñ Maodo ma ne ko Mbacke ma waaw yow Bassirou Diomaye Faye bi jàll waaw loolu nu ma la nekkee Macky Sall dafa mu jàll gëmoon nga ko ma ne ko daanaa wax na day jàll de Sonko day jàll waaye man ko ma joxoon kaamil ne ma jàll geeg ñàkk jàll loo ci waat mën na leen duñ jàll loolu laay waat ñoom ñaar ñëpp man ku ma joxoon kaamil ne ma waatal loolu laay waat fi ne malgré nag dañuy jàll laa doon wax Bassirou day jàll amul lu ko tey jàll wax naa ko wal fajiri wax naa ko seen di wax naa ko fépp ku ko xam ne ma ko wax kenn waxuma dara waaye booba itam damay xeex ci wàllum bataille de psychologie te bataille psychologie boobu bëgguma ko perte ndax ñoom même buñ ko ñëmi wutoon ne boo leen ko nanguloon ne du bokk comme ni ko ñu bari doon waxee maanaam wóor na mën a du bokk suñ bokk gi day bokk gi pression boobu lañ dem mënu attanuñ ko ak lu yàlla dogal bi ma koy woowee na ma waaw Bassirou Diomaye Faye jàll gi lu naa ma ne ko jàll gi daal amul xalaat amul chronique amul jàngat amul dara jàll gi daal mu ne ma ne ko nii rek laa la koy définir mu gën a yomb ci baat yi gën a gàtt mu yàllaa ko dogal